ni nga defati ni nga defati waaw bàyyi ma conjugué waat ko ni nga defati tey damaa defati xam nga Sénégalais dañ may xaar ci def te boo mu nee def tubaarkàlla loo def rek defit lay doon xam nga camtaakun da am déggaakun am damaa bokk ci askanu déggaakun lu ma def xale yi apprécier yaram day dégg nee naa la tubaarkàlla xeesal bi si réew mi maa koy jaay sangu si saabu yi tubaarkàlla ba tax lu ma teg sama yàpp yaram mu déggal ma moo tax ma doon déggaakun luy dil bi macha allah luy kaa bi tey nga wuy si nag Ndeya lan nga koy ñaanal ginnaaw biñ ko mayee borom kër tey waaw di ko ñaanal rek mooy ñaanu ko yàlla gi di ko ñaan ko yàlla na ko yàlla dafa gudd fan may ko ci njaboot ju barkeel ndax li mu am nii tey tubaarkàlla ku ne bëgg nga ko ndax ku ne bëgg nga góor gu la noppal tubaarkàlla teg la sur place bisam bii nag bëgg naa ko sama morom bëgg na keneen bëgg na kon koy moom mi ko yàlla njëkk ko jox tubaarkàlla ku ñu dañ koy ñaan rek digg ginnaaw bi tàng jël ban topp ci kaa bi nii mariage ku ne ko bëgg lang gii baas yi ku la waxul ne tubaarkàlla bëgg ko kooku dañ wala yaruwul si ndayam man bëgg naa ko waaye bu ko yàlla tuddee rek tubaarkàlla tarkàlla léegi ma sotti la duggoon naa ci nag amoon naa yàlla weddi waaye bii paa xam naa bu jotee rek ndax lamp yi ngeen ma taal nii yéen ñi ne mën ngeen lambal nit non man dàquma kenn da di ka ma bëgganteel xëy na yàlla doxal bi sama diggante man bu ko yàlla sottalee ñu xam ne lépp dëgg la man aw ma ku may xeeb ak ku may sànnee ku may bërëndoo ku may yóbbu fële dàquma kenn man nee naa la sama xol bi moo may jiide néewul borom alal néewul ko am xaalis néewul kenn néewul kii moom air plus bi amul dara man sama xol bi rek moo may jiide ku ma nob nag ba nob la sa day liggéey gi ndax je sais sans argent lu neex yow foo ne jonga ma bu toll ni man may lekk xorom di lekk sukkar nga am na kondom te nga am kondom noonu ba def nii am naa ko ma nopp sama biir xol bi yow ma nopp dama ko bëgg mais tey sa taawaay yaakaar naa ne doon loo xamante ne tamit peut-être dina jaaxal ñenn du jaaxal ñenn ñi ndax à chaque fois dañuy dégg polémique bi jaaykati diw yi yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci réseaux sociaux yi di jaay diw ak saabu yeeg yooyu jiboowu leen du ngeen ay xarit li ngeen di wootee wala li ngeen di fësal si nit ñi dëgguwul ci yéen lan ngay tontu ci loolu tey gis nga jamono yi ku woote lu dëgguwul ci yow boo tëddee tubaarkàlla di nga ko xam ndax tubaarkàlla loo ñàkk gëmante ñàkk gëmante heure bi di nga am tubaarkàlla loo ca doon bu doon sax 30 minutes man maa la labak maa la biram maa la may sa peeni jox yaay kunta kinte mbokkum yaay Zeyna la guerrière séri zo maam lis clarita jég bis asena bi tubaarkàlla man tikkaloo ba du ma foo defar ma foo bi te kenn tubaarkàlla masha Allah wër ma di ko jaay mbaa ma koy joxe lu ne sama xol bi moo ne sama kanam bu ma amee leen lu may dawal sama diggante ni rank nii doo ma gis sama yaa doo ma gis a kenn mais Ndeya c'est la deuxième fois mu koy ñëw programme te bu mu wootee anniversaire maa fi jiit tubaarkàlla maa fi gën it lu baax loo fi dégg tubaarkàlla maa ko fi waxee kon sama diggante ak Ndeya amul entre diw ak savon Ndeya ba ma koy xam tubaarkàlla boobu ñoom jamuñu diw la ma la waxoon rek xale yi ma leen xam boobu jamuñu diw maa doon jàmb diw bi ñu bokk groupe mu yàgg loolu léegi tubaarkàlla 10 ans yi wéy na di dem kon saa bu tax ma songo kenn ndax tubaarkàlla saa yu tuuroo bu mu fekkee ndox xob te ab xob mënut a tàqale diggante waaw lan nga ma doon wax sànq ci bàyyam bi nga xamante ne tey moom lañ ko bàyyile bés seeba lañ ko bàyyile li ma gën a yokk tax andi fii seeba lañ ko bàyyile mbokkum yaayu Fatou Mbaye nijaayu bébé faa kooku nag mère Yacine yaayam tubaarkàlla mu yàgg def lu baax nee naa la tubaarkàlla yàgg def defatina mu gën mu riis faris bi xëy fajar wàcc guddi fàll bi daray guddi jiggante digg ndi nga mbokkum yaay maam anta ak réew mi toll kaa bareetul démb tubaarkàlla nag bi mu fi takk ñoom tey moom la ñu togg ci la nit ñi añ tubaarkàlla ba suur na rees ak jàmm ci la nit ñi reer ba suur na rees ak jàmm seeba mu baax bi bokkum yaayu Fatou Mbaye ki bëgg tikkaloo ba ne ko dootoo jooy baay maay sa baay nag bu rëy la fi andi tubaarkàlla macha Allah nag bi muy ñëw juróom benn xale yu góor ko jiital ak juróom benn jigéen xaaral ñuy 12 personnes dara manqué wu fa waaye nee na ma jeex a gudde ma ne ko lu tax mu ne ma tubaarkàlla damaa yor sama xaalis ma ne ko xaalis mu tudd mënoo banque centrale des états de l'Afrique et de l'Ouest tubaarkàlla mu jox ma ko ma def ko sama poste bi ànd ak sama doom ñi nga xam ne yàqu dara ajatu bi fa Fatou Mbaye sa yaay war naa mën a ne xaalis bu bari tey laa andi Ndeya te fi laa koy joxee ci digg géew bi te bokk na nagu démb nag bi démb daa dugg biir cité bi tubaarkàlla cité bi démb kenn nag bi bu ne mu cité bi ne moom xanaa kon mu am nag bi rek mais aw ma jot aw ma jot anytime jour ba muy def anytime aw moon jot mais mariage bi ma amee jot ni tubaarkàlla teew naa dafa am loo xamante ne daf fi jaaroon fan yi passé ci polémique bi nga xamante ne doxoon na ci diggante Sara Sow ak Awa Baba Thiam mu am ñu bëri ñoo xamante daf nañ sorti ku ci mel ni yow kenn doo gisee Pawlish Mbaye ñeneen ak ñeneen waaye ku ci wax rek da ngay xaritoog am Jojo jàmm santeeg moom ñu bëri ne da ngeen di ragal am Jojo wala da ngeen bañ mu xëy sosal leen wax leen lu rëy ci dëkk bi moo tax ku ne bëgg a xaritoog moom am Jojo ku ko ragalu doo nit am Jojo ma toog ba ca Suisse xuma Sweden toog yor yëfam di wax am Jojo bu la wax da nga ko ragal yow dama ko ragal kay ndax duma ko ragal am Jojo moom bu waxee ku may weddi man am Jojo dama ko ragal de waay kaay wax li may rëy làmmiñ yëpp am Jojo rek laa ragal tey sama xarit la waaye lu mu jàpp mën na ko bàyyi mu bàyyi
maa ngi dégg naa ñu naan Tické sañ wax geeg vulgaire geeg kon xaritu am Zozo rek la mën a nekk rek may tooñ nag am Zo rek laa peur moom rek laa peur am Zo rek laa ragal man kay fi mu ne am Zo ni ñuy déggal si allahuma salli mu di ma njool ba dem gànna wat waaye laal la sow mi nga wax xaw ma nu mu tudd sana saw dama ne la barki dem nee naa la xuloo milliardaire yoonu 500 francs ne wu ci ñoom moom seen i milliards jënd seen i yére million xoolal nañu reyante man du ma yor téeméer di ci dugg suñu waa kër seen loxo jotu seen ginnaaw ñu may wutalee avocat may dama ko dikk baal ma toog fii si nitu téeméer yi moo ma gën a milliardaire daa ba ngaa dégg dëgg bon jor na monsieur Goumès Sindo coow li jeex waaw kon jeex na kontaan nañ bu baax dégg naa ci mais bu leen fàtte ne seeba waaw lanu bàyyile andi na nag wu rëy wi yéen a joxe information yi léegi laa bëgg mu jàll seeboo andi nag bi tubaarikàlla macha allah bàyyile bi dawul dara ki ne ko maay sa baay maay sa nijaay tubaarikàlla waaye bu fàtte maay sa grand frère nag bu rëy tubaarikàlla ci digg xew mi tey tubaarikàlla ci lan togg añ ci lan laal reer waaye dama ne mu ne ma maala bi yemaguma foofu de enveloppe boo xamante ni tubaarikàlla macha si maal bi laa ko def ndax attanu ma ko waaw nag dafa am loo xamante ne nag foog ñu wan ko sénégalais waaw sañse bi ak oto bu baax bi nga xamante ne nag moom la wàccee Tické yaa ngi sant yàlla oto bi nga génne oto Tické yaa ngi nëbb sa bopp dina la jaay diw Tické jaay diw bee ngi dox oto nga damay wan sénégalais fi nga wàcce waaw jaay diw bi fi nga wàcce dina wax nag wax dëgg ma nanu bàyyi mu seet yegg ni damay jaay diw dama ne noonu bàyyi mu seet man na àdduna sépp jaay diw jaaykat diw yéegi ñu dawal oto déggoo li ma la wax dama ne na àdduna sépp di jaay diw na àdduna sépp di jaay diw mais diw ku ko jënd te jëndee woo ko ci law ba yàq nga sa xaalis maa ko wax diw boo ko jëndee te jëndee woo ko ci maalo bi yaa tombé ton argent léegi lan la ñu mën a xaar ci yow fii ci kanam tuuti ci biir base bi dama fi fekkanteeg samay naw la ay surprise la jéggal rek toog ambiance kafre pare dem ñibbi tubaarkàlla te maalo bi ci ambiance sax lay dox mais bul fàtte ne kooku woo na ma merci yaa wóor waaw kenn day yow mën ma ci réew mi nag du njàmbaar de mën ma ci réew mi du njàmbaar mën ma ci réew mi mën ma ci réew mi tubaarikàlla du njàmbaar jàppale suñu borom rek la mën ma ci réew mi man tubaarikàlla doo ma may jooy yomb ci réew mi day bari kaa bi lan la mën ma ci réew mi du njàmbaar ñaanu yàlla la waaye bu dee njàmbaar te rek maa ngi ak moom Tické bi sama maala non koo ragal fii am Zo fii gisuma ko fi ragal de waaye am Zo waaye ñemewu am Zo loolu ma jaaxal vraiment ñeme na kuy toog fële ne siri nañu di wax dama koo bëgg a snap mais ñii la la def ko bu jël sopp ay jàng ay baay ba xale yi aj ko yow dañu may ñu waxtaan famille nag may ñu waxtaan famille ma nekk ci sànq nag mais magal bi dafa fort de waaw magale bi moom dama koy taral ci digg géew bi laa koy taralee fii ngeen taxaw magale bi damaa ñor de waaye yéen tamit téléphone yi ma tim bari na nag ñu bëri lañ ni maanaam yedd bu la yedd bu la pendoo yedd moo tax maa nga ñëw man dama am ku may ragal man may gàncax man dama am ku may ragal pour ne ma ñëwal ma ñëw loolu amul man duma emprunté rek duma kostoor samay maas añu jiw ma ñaani jiw ma xooñ sama kër laa yor di réeg samay cën man daf may neex rek ma ñëw kenn seefew ma man seule personne ku may seefe amul si réew mi xale bu yor 3 oto ku may seefe ay waay duuj ana nit ñi waaye caméra yëpp a nga tiim nag fi mu ne xoolal yàlla baax na waaye bu leen jël nag lii ñuy wax nga ne Thank you.